ñu bëggoon a xam tey kan mooy Ndeye Marie parce que bokk ngeen série bi nga xam ne moom mooy Emprise alors mën nañoo wax ni yàgg na yàggul kan mooy Ndeye Marie. Ndeye Marie mooy xale bu yaru macha allah xale bu teey macha allah xale bu mën li muy def nag man bu ma koy seetaan dama ko koy wax mais tey la ko nit ñi dégg loolu dama ko koy wax ci police yi maanaam bu ñu nekkee plateau dama ko koy wax dama ko naan xam naa su ma demee ba retraité su ma toogee di la seetaan rek sama xol dafay sedd parce que nag li ma lay wax rek man li may def maanaam dafa nekk loo xam ne man amour la ci man waaw lu ma bëgg la ci sama xol moom nag mu koy def ak defin bu set bu sell amu ci benn lu ñàkk fay defu ko ci ma xool ko ci su ma koy xool dafay refléter ñun temps bi ñu nekkee xale nga xam ne bëgg na li muy def fonk na li muy def am na fulla am na personnalité te nag tànkam gàtt na tamit ay waxam bariwul dama ko naw man mag laa waane ku ko naw laa su ñëwee tournage liggéeyam lay liggéey su paree duggaat ci oto jëkkëram dem ñibbi amul benn sorxo loolu moo tax man ku xam Madri bis xam ne nag wax dëgg yàlla di Sénégal xam nañ man du ma ànd du ma wax ak maanaam du ma dugg ci ay détails du ma dugg ci lu bari du ma dugg ci détails mais ku tax ba ma jóg man xamal ne kooku ma macha allah am na fu ko yàlla teg. Emprise comme ni ma ko waxee léegi nekkul série bu nga xamante ni série bu yàgg la ñu gis Ndeye Marie mu daal di nekk ci liggéey bi moom itam quand même à part série bi yan relation nga sekk ak Ndeye Marie. à part série bi li ma lay wax rek série bi moo tax ñu xamante mais nag bu garaaw complicité bu garaaw parce que Ndeye Marie ni ma def rek la quand même ni ma def la waaw ni ma jàppee def ma jàpp léegi rek loolu la yaayam wax man juruma Ndeye Marie yéen a ko jur ak Ndeye Mour mi toog xam nga loolu dafa am solo te série bi Ndeye Mour moo ci yaayam yaa ngi dégg mais mu ne man juruma ko ndax yéen a ko jur ndax doomu géej la da ngay wee rek waaye xam nga kon xam nga ne complicité boobu c'est en dehors du plateau waaw dafa am solo. alors maman duñu tàggatoo te duma la laaj Bébé Sine nekk doomu Thiès moom itam nekkoon ci série Wiri Wiri ngeen bokkoon ci quand même waaye fan yi passé dañu ko dégg mu wax ni dafa jote ak ñoom Sanex ndax xibaar boobu jote. xam nga lu ma metti ci yéen mooy li tax ma leen di daw. lan moo la metti. lu ma metti ci yéen sit yi da ngeen dul may laaj li ma xam man mag laate du ma wax waxi caaxaan. lii nga sax yëguma ko yaa ma ko wax. waaw parce que man gis nga xam nga lu may def dem jouer ji sama plateau ñëw tëdd yore sama course xàq bil xàq talu ma leneen. di def astafurlaa salaatul fatiha kese loolu laatal lii yow yaa ma ko wax barki Seydina Muhammad barki Seexal Xalifa li ma yaakaar yow yaa ma ko wax maa ngi koy doog a dégguma ko kon moom da ngay dégg su ngeen jógee fii da ngeen dem ba ca moom yaa ma ko wax comme nag wax nga ma ko tey yow xalal nga ma yoon woo xam ne su ma jógee fii kii de droit dinaa wax ak moom incha allah. ñu bàyyi la rek nga tàggatoo ak ñi nga xam ne ñoo la doon seetaan quand même ak lu nga xamante ni moom ngay dénk Ndeye Marie borom. li ma koy dénk rek macha allah mooy Ndeye Marie na fonk rek Moussa nu mu ko fonkoon na ko dolli Moussa sagal na ko te man xam naa ci dara yaayam ji di Ndeye Mour xam na ci dara Moussa sagal na ko Moussa fonk na ko Moussa téye na ko ni mu doon def nii daal di vivre en cachette na continuer de vivre en cachette parce que ñun milieu bu ñu nekk loolu moo ñu war. pour nga sauver loolu rek loolu laa koy dénk te mu gën a téye jëkkëram sëy nag ba geex sëy ba ngeer comme ni ñu mel rek ñun waaw comme ni ñu mel di sëy rek sëy ba ngeer macha allah di sant ñëpp di gërëm ñëpp di leen gërëm yéen site yi di leen wax encore une fois loolu rek laay wax gis nga nit ñi boo ko laajee lu mu xamut man mère bi parce que je ne sais rien